mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy bàyyi xel di ñu topp saa su ne si Sénégal Communauté Média cant ak ngërëm ñeel leen bu baax di leen wax ngeen continuer di abonné partager like ndax seen i mbégte saa su ne mooy suñu fierté mbokk yi tey dañuy def benn jàngat wala dañuy dem conseil des ministres jeudi tombé que le 11 décembre 2025 mu nekkoon li nga xam ne moo di conseil des ministres. Président ak premier ministre ñu dajee di càmbar nekk ni réew mi di càmbar naan la réew mi doxee ak yeneen yi ñu war a yokk ci réew mi mbokk yi dafa am lu am solo lu ci génn le premier ministre Ousmane Sonko indi ci ay kàddu yu leer nañ li may faral di wax rek jiite réew dafay fekk ne nga yërëm askan wa ngay diriger réew képp ku koy diriger te yërëmoo askan wa ngay diriger des nga xam lan lañ la jox yàlla nag def ñu jox gouvernement boo xam ne mooy le tandem Diomaye Sonko ñu toll ci jamono joo xam ne ni dañoo yërëm askan wi ñu jël réew mi ci jamono ju doy waar ci bor bu doy waar mais teewut boobu ba léegi ñu ngi def ay effort ngir sénégalais gis seen bopp yaakaar naa bi fi nguur gi nekkee ba léegi kenn mosul dégg yokk nañ wàññi nañ fi ceeb wàññi waat ko fi barki démb ak njaay lañu wàññi lépp lu jëm ci gasoil ak li nga xam ne ni moo di gasoil jëm ci li nga xam ne moom moo di encore gaz ak ñoom seen le premier ministre Ousmane Sonko annoncé lu am solo ci lii ñam jëm ci kanam ci dund gi waaye ci nekki ni askan mbokk yi dañuy dem déglu ginnaaw bu conseil des ministres jeexee le premier ministre Ousmane Sonko séq na waxtaan ak le secrétaire général du gouvernement wala bokk le porte-parole du gouvernement ñu dem déglu leen seen waxtaan bu am solo muy ay ponk yu am solo premier ministre jukki ko ci sénégalais yi ñu suudewaat nekk benn te xam ne ñii ñu yërëm askan wi la ñii ñu nam moo defar Sénégal ñu dem déglu kàddu yi am solo yi nga xam ne nii moom la premier ministre yi. ministre maa ngi lay nuyu. ñu leen di fay madame le secrétaire d'État. gis nañu ni ba gouvernement bi yegsee ba tey importance bi nga xam ni jox nañu ko li nga xam ne mooy wàññi dunduñu sénégalais yi ba boobu ba tey gis nañu ay ndogal yu bari yoo xamante ni jël nañu ko lu jëm ci loolu tey nga def communication boo xam ne accès na ci wàññeeku électricité bi waaye produits pétroliers yi mais nga bëgg ñëwaat plus largement ci question sociale boobu ñu may la kàddu bi. jërëjëf madame le secrétaire d'État gannaaw bi ñu nuyoo ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp di leen ziyaara laaj bi nga laaj dafa am solo mooy li nga xam ne mbébét la woon te di mbébét gu yàgg ñu yàgg koo wax ci suñuy programme ak suñuy gis-gis ak lépp loo xam ne xalaat la bu ñu mës a xelli démb bi ñuy nekk ci l'opposition ba tey bi ñu yàlla andee mooy jàpp nim réew bu la ko yàlla dénkee da nga fi war a nekkal waa réew mi xam seeni njàmbat xam seeni métit di góorgóorlu nag ci saafara ko réew nag boo donnoon réew moo xam ne sax fekkoo fi yenn jafe-jafe yi defe naa léegi sénégalais yi kenn umpulewul li nga xam ne mooy ndono gi ci lañ fi bàyyi ci bor ci réew mi muy lu diis loolu ci réew mi ba nga xam ne lépp lu ñu dajale ci alal daanaka la ca ëpp ñoo ngi koy féetale ci nu ñuy fayee bor bi ak yeneen yoo xam ne ndono la yu doy waar ci yorin gu ñaaw gu ñoroon réew mi chaque jour ngeen dégg dossier judiciaire yi muy génnee ci ay rapport yoo xam ne du lu ma fenq du lu président fenq waaye ay rapport la yoo xam ne corps de contrôle yi ñoo koy génne wala CENTIF ci niñ doon def ci alalu réew mi loolu nag ay jafe-jafe la buñ fi fekkuloon loolu sax mënuñu xëy rek saafara problème sénégalais yi rawatina nag bi ñu fekkee loolu waaye malgré loolu njiitu réew mi dafa mus a am jitte ni nañu fexe ba nu mu métti rek bu ñu mënul régler problème mu sénégalais yëpp
nañu fexe ba wàññi leen li nga xam ne mooy jàmbat gi mooy le social nag paj maa ngi ci njàng maa ngi ci ak yeneen ak yeneen waaye am na ci yu am solo mooy dund gi ci li ñuy lekk dund gi ci li ñuy consommer masalan ndox mi wala courant bi wala carburant bi moo tax boo seetee diggante 2020 te léegi génnee nañu lu mat fukki directive fukki ndigal yoo xam ne président wax na ko ci conseil des ministres sant ko gouvernement bi ci ñu góorgóorlu ci ni ñuy wàññee loolu moom lu ci njëkkoon liggéey nag 2024 muy ay wàññi yi nga xam ne amoon na fi jëm ci suukar bi jëm ci ceeb gi jëm ci diwlin bi ba ci jëm ci connexion internet muy woon wàññi yu am solo ñu continuer di ci liggéey jàppoon ni nag lu mel ni essence bi ak gasoil bi ak électricité bi loolu dafa bokk ci jàmbat yu gën a rëy yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy jàmbat ma dajale woon équipe yi sant ko ministre bi nga xam ne moo yor mbirum énergie di Birame Souleye Diop mu liggéey ci ay équipe am di ñëw di ma rendre compte ñuy continuer liggéey bi ba yàlla may ñu résultat bi ñu am muy wàññiku bu am solo ndax 2016 la wàññi gëjoon a am ci essence bi ak ci nu mu tuddati gasoil bi ak ci gaz bi malgré nag diggante boobu ak léegi baril bi dafa amoon tendance di wàcc donc li nga xam ne mooy déterminer prix bi mooy ñun malheureusement dañuy jéggaani li nga xam ne mooy doxal courant bi mooy doxal essence mooy doxal gasoil bi dañ koy jéggaani ci bitim réew donc saa su jafe-jafe amee bitim réew moo xam crise militaire guerre am na ci réew yi nga xam ne ñooy produire pétrole wala ñu ne am na crise sanitaire comme ni fi xewoon ci corona beeg yooyu loolu day léeg-léeg day yokk njëg yi njëg yooyu nag bu yokkoo faaw fii biir réew mi ñu nit ñu yëg ko waaye boo seetee ci at yu weesu dafa mel ni prix baril pétrole bi dafay wàcc dafa continuer woon di wàcc malheureusement ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi lañ ko waroon def mooy baril bi bu yéegee jaadu na ñu yokk tuuti mais baril bu wàccee jaadu na it ñu teggil sénégalais yi loolu waaye ñoom defuñu ko dañ ko doon bàyyi noonu mu jural leen nag ay surplus ci wàllu recette lu mel ni l'impôt gi lu mel ni FSIP bi ñu jël ko dugal ko ci budget bi yooyu ñu jàpp ni àndul ak yërmande ci askan kon bis président joxe ndogal ñu ciy liggéey ndigal di moins ñu ciy liggéey ak moom ministre bi nga xam ne moo yor mbir mi di ci liggéey li ma ko santoon mooy su ñuy wàññi bëgg nañ wàññi gi doon wàññi gu am fulla bëgg ma ñu ne wàññi nañ ci dërëm wala ñaar dërëm waaye na doon wàññi gu am fulla liggéey boobu nag moo jur lii ngeen gis tey ñu am yaakaar ni dina am lu mu jur parce que tey carburant ñëpp la concerné pas rek ki yor oto waaye ki yorul oto te jël transport carburant bi concerne na ko ki nga xam ne dafay liggéey di commander ñu koy andil ay livraison carburant bi concerne na ko électricité bi tam wàññi gi dina dugg à partir du 1er janvier ñu ciblé ci ay catégories yoo xam ne dina laal lu mat 1 million presque 200 000 consommateurs foyers yi nga xam ne ñoom am nañu tey abonnement loolu ci yërmande président de la république ak li mu yéene ci réew mi la ñun ñu liggéey ko matérialiser ko ba génn ci loolu waaye li da nga koy dugal rek ci cadre bu gën a global mooy la ñu def ci mbay mi par exemple soo xoolee njëgu gerte gi ñoom spécialistes yi bi ñu ci liggéey rawatina Sénia prix bi gën a kawe bu ñu mënoon am 245 la waaye man may def arbitrage dama ne nañ ko def 305 comme daaw dina andi subvention yoo xam ne état bi daf ko war a def dina am différentiel boo xam ne état bi par exemple il faut que industriels yi ñu jox leen 80 francs de subvention sur le kilo sinon duñu compétitif ak yeneen yu mel noonu gis ngeen li ñu defoon ci ceeb bi fexe ba bloqué importation ceeb pour que ceeb bi nga xam ne bay nañ ko mu nekk ci vallée bi ñu fexe ba jënd ko te waxtaan tamit ak importateur yu ceeb yi ne leen balaa ñu leen di joxati DIPA faaw ngeen jënd ceeb bi nga xam ne moo fi nekk écoulé ko pour que nit ñi mën a les béykat yi mën a retrouver seen bopp ci li nga xam ne moom la ñu liggéey ba tey li nga xam ne moom madame ministre de
la solidarité exposé na ko ci li ñuy dëgmal 2026 mooy bourse de sécurité familiale yooyu ñu ngi ciy jàngat nag jàngat gu gën a yaatu mooy nuñ koy réorienté ba mu am njëriñ goo xam ne dina weesu rek weer wu ne wala ñetti weer yu ne nit ñu jox ko as tuut waaye naka lañ koy lënkaleeg liggéey ba nga xam ne day doon lu ñu mun a ci économie sociale et solidaire ci microfinance naka la ñuy def ba loolu ñuy joxe jur liggéey ci ñi koy jot ñu bañ a doon des assistés éternels ak yeneen yoo xam ne ay xalaatin la waaye li am solo mooy def nañu audit bi defaat aussi liggéey bu am solo ci li ñuy wax fichier RNU bi nga xam ne moom mooy càmbar ñi néew doole ñi gën a néew doole ci réew mi ñaareel boo ko lënkalee ñu war koo lancé bu soobee yàlla ci 2026 bi loolu yëpp ak yeneen yoo xam ne su ma ko doon lim tey duñ fi jógee te président de la République waaj fàttali ko ci communication mu fàttali yitte gi nga xam ne am na ko ci toujours taxawu askan wi loolu day doon benn gis-gis ci politique sociale bëri na ñoo xam ne tey bu ñu donnoon réew mi ci conditions yi ñu ko donn defe naa lépp dañ koy yokk lépp dañ koy gën a méttil waaye nu ngi xool donte ci plan de redressement économique et social bi am na effort yoo xam ne ñu ngi koy laaj Sénégalais yi waaye fexe ba bu ñu orienté ko ci segment yoo xam ne du segment yu vitaux ci réew mi ndax laaluñu ceeb laaluñu diwlin yooyu sax dañ koo wàññi mais teguñu ci lempo defuñu ko ci courant bi defuñu ko ci ndox mi li nga xam ne mooy les consommations essentielles dañu xool loo xam ne dina génn ci loolu ñu dañ ci am tuuti lu ñu comp parce que réew yi day am fu muy toll waa réew mi ñooy takk seen digg def effort balaa ñuy yaakaar bitim réew wala yeneen institution donc lii di gis-gis boo xam ne day feddali rek yéeg-yéegu président de la République ci wàllum social mooy nu ñuy jàppalee Sénégal rawatina Sénégal yi gën a néew doole nag moo tax sax yii yëpp ñuy def dafay ànd ak li ñuy liggéey di ko expérimenter war koo lancer ci li ñuy wax le ciblage ba nga xam ne soo wàññee wala nga teggi lempo wala nga wàññee ay njëg di nga fexe ba ñi nga bëgg ñu jot ci mooy ñi gën a néew doole ñooñu rek ñoo ciy jot ñi nga xam ne nag yàlla may na leen as tuut ñoom ñu mun a jouer solidarité bañ a xëccoog ñële li nga xam ne mën nañu jàpp ni ci politique sociale la dugg loolu di lu am solo bu ko gisee nag ñu defee ko nii li ñu bëgg a waxtaan ak sénégalais yi mooy bu dee ci jafe-jafe boo xam ne nee nañu Sénégal tey su dul réew bi gën a bërile bor ci réew yi gën a bërile bor ñett yi gën a bërile bor parce que ku ñu ne 130% 117% 120% selon époque bi ñu ko def nga xam ni kooku borom bëri na tey at ak genn wàll ngi ni ñuy liggéey ñi nga xam ne ñooy partenaire traditionnel Sénégal yi ku mel ni Fonds monétaire international nga xam ne ku ñu signal rek day dalal xelu ñeneen ñi li ñuy wax le marché ba nga xam ne xaalis bi dina dugg si lebal gi dina bëri ñooñu ñëpp ci 1 an et demi yi jëflantewuñu ak ñoom ci lu jëm ci accord bu ñu signé programme bu ñu signé wala xaalis bu ñu dugal ci réew mi te teewul ñoo ngi góorgóorlu ba sax di xalaat nu ñuy gën a yombalalee Sénégalais yi li nga xam ne mooy seen dund ku doxalee noonu ci jamono jafe-jafe nag bu la nee ëllëg bu ñu góorgóorloo ba génn ci situation bi bu soobee yàlla réew mi dina neex lool ndax lii nga xam ne moom la nit ñi di dundee dinañ ko wàññiwaat dinañ ko gën a wàññiwaat ba mu egg ci niveau boo xam ne du ma ne ñooy gën a wàcc waaye du ñu ñee ñu bëri ku la ne bu ñu génnee ci jafe-jafe yi lépp luy jàmbat ci paj ak ci yeneen fànn yi dina am loo xam ne lu ngeen di teg seen bët la te mu def ko ci jamono jafe-jafe nga gis ko olof dal naan ku la ne ndekkee ngi nii bu la nee ëllëg bu soobee yàlla wala bu la nee midi di nga am añ nga war koo mën a gëm kon ñuy gën a woo Sénégalais yëpp ñu li may wax du politique je ne parle pas en tant que parti politique mais dama ko wax en tant que Sénégalais bu Sénégalais yi wóolu ba boole kook président ñu war a changer réew mi réew nag jiit bu baax rek du ko defar jiit nu mu baax dafay soxla askan boo xam ne xam na fi ñu bëgg a jëm mu ànd ak moom ci sacrifice yu ñuy laaj ci muñ ci gën a góorgóorlu loolu bu ñu ko defee fii léegi diir bu soobee yàlla dinañu génn Sénégal ci situation bi nga xam ne mu ngi koy dund depuis presque indépendance ba léegi nag ci cadre boobu
le président de la République jël décision ne dafay lancer ay tournée économique dem toujours loolu mooy li ñuy wax gouvernance de proximité ñun lu ñu gis mooy booy jiite ay nit waruñu di la séen de loin il faut ngay jaxasoog ñoom il faut ngay gën a dégganteeg ñoom gën a xam seen i mbébét gën a xam seen yéeg-yéeg ñoom it ñu xam foo toll xam loo mën ak loo tële xam fi nga bëgg a jëm ñaar yooyu bu dajee rek defar réew dina yomb loolu tax président de la République jël décision ni day démarrer les tournées économiques santoon ñu defaral ko programme bi ñu liggéey ci ak ay services mu fas yéene ko démarrer nag ci région sud rawatina région de Ziguinchor ak région de Sédhiou mu fas yéene ci weer wi ñu nekk weeru décembre le 20 ba le 25 muy juróom benni fan fas yéene ñëw ànd ak waa gox yooyu ci loo xam ne économie dina ci am social dina ci am culture dina ci am leneen ak leneen muy tournée yu am solo ndax dina am loo xam ne ci lu ñuy tëj la ci ay programme muy inauguration loo xam ne liggéey nañ ko ba pare ko mu war koo ñëw inauguré am loo xam ne lu ñuy sumb la yu bees muy ay pose de première pierre ci ay infrastructures yu am solo ci zone yooyu ak li nga xam ne nag li ma wax lënkaloog askan yi waxtaan ak ñoom gën leen wax suñu vision suñu programme ñu jàpp ni loolu lu am solo la moo tax ñuy ñaan population yooyu yëpp rawatina nag président bu ko décidé def par le sud lii di première étape deuxième étape bi incha allah ñu ngi ciy liggéey na doon région de Kolda de Tambacounda et de Kédougou mu doog a ñëw ci zone centre bi noonu la ko fas yéene defee ba dajale Sénégal yëpp ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoom lay président di seet si ndax recevoir président du lu tuuti président gan gu rëy la ñu yaatal ko def ko visite boo xam ne wala accueil boo xam ne accueil bu mucc ayib la ànd ak moom nag ci waxtaan ci réew mi waxtaan ci seeni gox waaye déglu ko it ci li nga xam ne moom mooy gis-gisam ak yéeneem ak fi mu jëm ak yi muy def ci concret yoo xam ne lu ñu mën a gis la loolu ñu jàpp ni lu am solo la ci li ñu tuddee gouvernance de proximité mooy jege askan wi kon ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu accompagner cette nouvelle dynamique dans la gouvernance tournée économique yàgg na fee am waaye bii dañ ko bëgg a jox un cachet particulier boo xam ne tournée de proximité la d'écoute de partage et surtout de concrétisation d'un certain nombre de projets qui concernent ces zones-là. jërëjëf monsieur le premier kàddu yi nga xam ne nii moom le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati ñun ñëpp déggandoo nañ ko moo annoncé le 20 ba le 25 bi nga xam ne moom la ñuy dégmal tournée économique bu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a dem ak yenn ci ay inauguration ak yenn ci ay terre yi nga xam ne war na ko def ngir yeneen chantier yi nga xam ne ni yu askan yu yiite loolu ak chantier yi nga xam ne ñu ngi doon ko liggéey pare na bañ war koy inauguré le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag war a dem ci askan wi sud jëm Casamance waxtaan ak waa Casamance waxtaan leen ak projet bi fi mu toll ak li ñu ciy def waaye waxtaan ci ay points yu am solo jëmale ko ci nekk ni réew mi waaye jëmale ko ci yitte gi ñu am ci réew mi waaye mu annoncé tamit fii ak ay fan yu néew wala ñu ngi càmbaraat nan la ñuy fexewaat ba wàññiwaat dundu gi ngir mu yemamaay ci ñëpp cette fois-ci nag bëgg na buñ koy wàññi ñu wàññi ci lu am solo loo xam ne ni Sénégalais kenn ku ne dina ko sentir sa poche mbokk yi mu nekk loo xam ne ni lu am solo la ndax nit ki boo fekkee da ngay diriger ñu néew doole da ngay natt seen tolluwaay da ngay natt seen am-am malgré ci jafe-jafe yi ñu yor réew mi ñoom boobu ba léegi ñu ngi dem ci seeni effort 2 ans presque FMI dugalul Banque mondiale dugalul teewul Sénégal a ngi siggi jàmbaar est-ce que ñii mérité wuñu ay kër est-ce que ñii mérité wuñu ay félicitations ñii lañ doon wax ay daggatu tuuti ñii lañ doon wax mënuñu xamuñ tey ce qu'ils sont en train de faire dans ce pays boo ko yeneen gouvernement yi defoon yaakaar naa ne dinañ passé fii kon nag dañ leen di ñaanal rek yéene gu ñu am ci réew mi yal na yàlla mottali leen ko mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko
ndax ñu ngi ci liggéey bu am solo ñu ngi yërëm askan wi ñu ngi seet nan la ñuy fexe ba coonoy askan wi wàññeeku kon gàcce ngalaama mu nekk kàddu yoo xam ne ni premier ministre yëkkati na ko dal na xel dañ leen ñaanal ca kaw ca kanam incha allahu rabbi jërë ngeen jëf